bisimila ci ëttu yëglekaay yéeg yéen kaay def lu baax tv point com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal di ci ëttu yëglekaay yéeg yéen kaay tey nag le vendredi 3 novembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës daal di coow li nga xam ne daal mi ngi nekk di yaataayu mbérek en tout cas li wér te wóor moom gis nañu defar benn bureau bu nga xam ne diine daal daat koy mandargaal ci benn kayit bu weex def ko écriture bu ñuul kukk en tout cas moom bureau boobu daal waxagul nañ daal wala daal ñenn ñi ciy xalaat daal wax nañ ne bureau bi daal ëllëg mën naa jàll ndax dana jàllam du jàll en tout cas jàllagul benn yoon li wér te wóor moom li nga xam ne moom moo fi jot a nekkagul ñu koy saytu gis ko mooy président bi nga xam ne moom moo fi nekkoon di président Cheikh Tidiane Niang moom ba tey daal moom moo jiitewaat CNG bu course hippique bu Sénégal moom moo nekk ca bopp ba ñi ci des daal di rogalaatu toftalu benn par benn ba fa nga xam ne daal fa la këyit war yam en tout cas li wér te wóor moom daal nañ jàpp ne daal moom moo fi nekkagul ba leneen di xew moom moo di président ba tey son excellence moom lay dégg moom président Cheikh Tidiane Niang en tout cas li wér te wóor moom ak lu ci mën di xew rek war nañoo teel a mën a wax kañ la course bi ubbi bu ko defee moom ñi nga xam ne ñoo yor fas yi di leen tàggat ñoom ñooñu ñu xam ci lan lañ nekk ndax xini mi ni gi nekk mooy daal ñàkk xam course kañ lay ubbi ñoom daal buñ sañoon wax nañ ne daal moom danañ teel a xam course daal kañ lay ubbi bu ko defee ñu mën a defat seeni fas xam ban weer la ñu mën a ubbi ak ban date lay doon bu ko defee seen liggéey ñu mën koo jaarale ci yoon di tubaab di wax constant boobu mënuñu ko amal mukk lu dul dañoo xam kañ la course di ubbi en tout cas li wér te wóor moom page 17 ak 18 ak 13 yooyu yëpp daal wax nañ daal ci ubbeetum course daal luñ ko mën a gën a teel a daal ci la gën bu ko defee xale yi man cee gis seen bopp propriétaire man cee gis seen bopp mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci course di ci liggéey rek man cee gis seen bopp en tout cas li wér te wóor moom bureau beeg lépp ci am ak lu mënti am il faut ñu toog def table ronde mën a waxtaan bu ko defee mën a trouver consensus ñi nga xam ne ñoom ñoo ci war a bokk rek ñu boole leen ci en tout cas li wér te wóor moom benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar lépp ñëpp lu ne ku ne nga ci nag en tout cas wax ji moom dana bari bàgg ci lool rek waaye acteurs yi moom ñoom toujours ñoom ñooy jiite mooy propriétaires yi nga xam ne ñoom moom fas yi ñoom kenn du leen jiiteel seen yëf kon mbir mi bu yàqoo ñoom la gën a yàqul kum man di doon bu rogalaatee daal di ñëw ci jockey yeeg entraîneurs yi door a dem nag ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ci seetaankat yi naan daan ko yëg waaye yët gi méttiwul loolu en tout cas li wér te wóor moom ñi nga xam ne ci ñoom lay méttee daal bokk na ci nga xam ne daal mooy entraîneurs yi nga xam ne ñoom ñooy surtout jamono ji nga xam ne ñoom lañ nekk sooke mën naa nekk këram tëdd supporter mën naa nekk këram tëdd entre borom fas mën naa nekk këram tëdd waaye ki nga xam ne moom mooy fasam di ko tàggat ñu koy woowee entraîneur daal moom moo ci gën a dee kon daal war nañ leen a joxaat seen yëf ci nar wi fii lañ yemandi bye bye bonne continuation à vous Dakar